ألا لم تر عيناي مثل شوقي كمالا وجمالا أزال وشقي Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas da ngeen déglu bindam bii borom aras maas pirim jës bu balam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yayoo taas dama yat ci saxaaram te laaju may paas sëriñ bee ka niroog Mustafa ba ci móol te deexul wanguloon settaxul ba dim njool sa gaa yëpp ci ñi ngàttay na muy jateeg maar te baatam dana jollet ba tiimi laxyaar rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba dib duuñ bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ daxkuhu bi sanaayaahu sohru layla aw siraaju zalaamin anaara layla dadaa muuri di yor yatti kaala yooyu njoor rawaan yaa nga ko daa féete wàllu nday joor su muuraay ba ne melxat sikkim ba ne laas di saflaari wurus moo ko jekk ay faas te xeesul ba ne peccit faful di aw ñuul yaram waa karatax mel ni jaani ngóolool te leerug yaramam tax na cër ya xeereer dadaa jolli ci batin ba sàkki ceeñeer te ab xarkanamam day niroog magam weer te nuuroog bakkanam day niroog goros naar gëtëm yaa gën a lamsal du dox du geesoo borom kersa la woon daawul dox di riisoo Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool di jàllar bi di lamsal du xoole niw mool doxinam dafa sempal mu jekk ay peer bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir melo tànkee rinkul lasul faful nooj saxom njàppataxoon lax yalax ba sew ruuj te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam la xalaate yoonu lislaam walam yansahu masham bi ardi tuuba wala yablu xatuulan jibaala leeba te léebul baruloon moom darul xanaa teey te lammiñ wa taquloon kum waxal dalay déey lahu nuuru jalaalan yuri jalaala lahu nuuru jamaalan yuri jamaala fitam waa gën a rëy mel ni abdu jàmbaar amul soxla ci capitaine wa réewi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na deppees xolam baa gën a leer làmp buñ jafal mees su cër yeey nelawit xol ba moom ma ngay xool su nekkul di bindit boo ma ngay yëriy mool su gëd yeey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci xay zoom te lay laa du ko tee dem ci pey yi diiwaan ca passion ya ñu sàkkal rijaal ya lay naan laqad abba miyaahu rijaali ayba kama massa sharaban azala ayba borom tar bi de semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan te semmal na ña daa way arab ca daymaan te jaaxal na ña daa way ajam ci soodaan te yaaram ya fi daa way nga neeli adnaan ka bu sayri wa kaabun géwal ba xasaan bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa bu injiilu ñëwaatoon nga far di Isa sa buuraa ngi nga làmboo ba mel ni Daawud te furqaanu nga yeesal ba far di Mahmud sa géejug xikamit raw na géeju Luqmaan sa waxtaanu xadiisut sewal na Noomaan xosaayid yi nga taarif mënee su koo móol ajaayib yi nga feeñal mënee su koo jeel sa téere xasidaay booti lawxi mahfuus borom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees te mul koog malakoon ngay fanaana majjaal malaakay jabarut wër la far di sabbaal xawaariq yëfa yónneen ya daa xare baax xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax mujisaati rasuulay sa xeeti xar baax xanaa yow daam Mbàkke gënee fu laa baax la yónneen note woon nooni buuri xaxtaan la saawaay note mbaaxaan fa daaru mën naan sa mbootum xalimaaraw dabuusu Muusa te way dee ya nga dekkal te woon na Isa ndekoo tafli sa lor wi tofal ko busra mu tàggoog lori dunyaa kazaaka uxra la noohin yabe gaalam nga fulku mashuun la saawaay defi taalif ci fulku mashuun la yunus note géejëm ba jën wa sabbaal la saawaay note galwaa ñu yàpp ko ciy gaal la ibrahima def taali gaayi Namruus la def labbe ya daa wax komaaki nem zoos maqaamaatu ko xaabat liman tajalla anil jiili fa waylun liman tawalla karaamaati rijaalay sa mbuubitum néeg palaaseeñ war a màggal la say goney toog maqaamam jiilaani sa tàmbutil peeñ karaamay tiijaane sa ban wi ngay xeeñ karaamaati junay déeki booti Tayfuur ci sagraw nga ko lamboo te taxtilaa fuur gilaadooy ngërëmul xawsu yaa ko rangoo malaanam njariñal xutbu yaa ko sangoo karaamay bii daane nga leeni soo daan tuxal nañ ko ci waa Mbàkke Bamba yaa daan faral xadmu sa way wi te yem fi Muusa ndeloo lim limitam doo ko xam ba dem sa